ku ñuy wax oustaz Ahmad Lo ngeen baal ma dafa am jamono yoo xam ne sooy wax tudd nit ku fi nekkul du jëw wax lu am la am na benn téere bu mu fi bindoon boobu góor gaa ngi dund tuddee ko kitaabu taqdiisil ashxaas ba wane daal tariqa yi da koy jëfe seeni taalibe dañ leen di jaamu wax na ci wax yu doy waar ba wane daal tariqa yi da koy jëfe seeni taalibe dañ leen di jaamu wax na ci wax yu doy waar suñu mbokk mu baax ma yàlla yokk leeram doonoon borom xam-xam wéttali ko yàlla doyloo ko di sët Cheikh El Hadj Abbas Sall ñu koy wax Cheikh Ahmed Tidiane Gaye tontu na ko ca tontu yu porte macha allah léegi nag mbir mi ba mu yëngoo am na ku ñuy wax Sam Bousso am na ku ko téléphoné démb wax ko ni ko ñu ngi ñaan daal moo di affaire bi ñu teg ko ci suuf ñun boo leen ci d'accord dañ leen jox nangam ak nangam ak nangam Sam faalewu ko wuyuwu ko bëgguñu benn fitna ci réew mi waaye suñuy maam daal suñuy sëriñ daal suñuy kilifa diis na tiis na ñu di leen di wax wax yi ñu di leen di wax wax yi ñaaw seeni wéyu moo tax ba waxtu wii ci dem yëg suuroon ci man